jenn jigéen ju am màggal ge ajo dina def atu gewel kay di way sang bi xëy ñu goreel ngir mu dolli ñu ay gëneel maam sa doom daa ci jëndi baatak yeew maam des kay dëgg la maami Sëriñ Muntaxa Mbàkke bilaay ñun murid dañoo war a sàlloo di sant maam Soxna Jaara du moonu may bi ñu fal tey ba tax na nu di sampi daara des kay dëgg la maami Sëriñ Basiru Mbàkke maam yaa mën na jiin tàmbulaan tey ñépp a ngi naan tey ba naan tey ku naan ci géej gi bari may boo dellu see ami teraanga maami soxna Moominatu Mbàkke maami soxna may bàjjen bilaay maam soxna Jaara sa njimi daje naa taw bu amee sooy na Poroxaan yàlla taw ne ku jiwul xaw ma ku lay góoble maami bu sa Jaariyatu Mbàkke mu Sëriñ Muntaxa Mbàkke tudul jaara maam soxna jaara tudul jaara maam Mariama Buso gàncax taxul woon mu am bayre waxuma laak li bi door a ki jéere moom xeram la daan sóore saabu yakkaan ba seddale kenn du ne suuruma mbaka julli te jaabul maka wirdi te ñaanul daal di wër këram buubal mooy jenn jigéen ju am màggal ge moo waral guddi muriidu laay di dajaloo tey ca Poroxaan ngir sargal maam Soxna Jaara billaahi yaa rëy jaloore ndongo ya mu daa roodal seet ja néew ba moo niital sawru baas Sëñ Tuubaa ko jàppal ba mu leer Soxna Jaara lañu wóoloo maam Poroxaan nan koy waajal muy jenn jigéen ju am màggal ge